ويا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء يا ذا الجلال والإكرام. alhamdulillah mbokk yi ànd ak ñun ci assiraatul mustaqim yoon wu jubbi lii buntu la buñ ubbi ngir fàttali jàngale mboolem ñaan yi jullit bi di soxlawoo ci ak dundam te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. danañ ko def insha allah ay jotaay yu gàtt ngir mu jàppandi ñi koy topp man koo mokkal te di ko jëfee. xam ngeen ne doomu aadama ni ko alquran waxee day ku néew doole, àdduna bii muy dund nekk fekk yeneen mbindeefi yàlla yu bari yu ko ëpp doole, yu muy gis ak yum gisul, lor mën a bàyyee ko fu ne ñëw si moom. moo tax yàlla ci ak mbaaxam dimbale jullit bi jox ko ngànnaay lu rëy, ngànnaay lu kenn mënta dékku te mooy ak ñaan. yonent bi nag bàyyiwul xeetam benn yoon. nit ki ba mu yeewoo ci ay nelawam ba muy tëddaat ba bu tiitee ci nelaw amul benn xaal boo xam ne lislaam bay na jullit bi lu dul jàngal na ko ay zikar ak i ñaan yoo xam ne yu màgg la waaye yuy jariñ la. loolu lañ war a yittewoo wëlis di dugg ci yeneen yoo xam ne doonte dañ koy tuddee ay ñaan, la ca ëpp ak njabar la ak mooy yàlla la, ay mbir la yoo xam ne day yokk ay jafe-jafe. kon bunt bi danañ ko def ay jotaay yu gàtt ngir mu yomb ki koy topp man koo mokkal te di ko jëfee. ci jotaay bu njëkk bi nag dañuy fàttali alquran ni mu soññee, ni mu digalee jullit bi mu bari tudd yàlla ak di ñaan yàlla ak di dellu ci yàlla. jotaay yu ci topp nag xaal bu jullit bi tollu rek la ko lislaam digal jàngal ko ci ay zikr ak ñaan danañ ko indi benn par benn insha allah. a'udhu billahi minash shaytanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. di fàttali njàngaleem lislaam yittewoo gim yittewoo jullit bi bari lu muy tudd yàlla. soññee ko ci lool ci alquranul karim, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxoon nañ kii am feebaru sikk sàkk fu mu toll di dengi ci ak laabam, ci ay julleem, ci ay jaamu yàllaam, wala ay xalaatam di ko not jëm ci yeneen yoo xam ne du lu baax, nay bari la muslu ci seytaane, nay bari la wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim. rawatina saa bu ko xalaat yooyu di dikkal, nay bari la wax rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. nay bari la wax ñetti yoon a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. nay bari la wax a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytani rajim wala min sharri shaytani rajim. nay bari la wax bismillahi rahmani rahim ak bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim ñetti yoon. nay bari la jàng ayatul kursi, nay bari la jàng ixlaas falaq naas, rawat na ci gannaaw julli ci suba yi ak ngoon yi. bu ko defee rek insha allahu yàlla saafara ko ci feebar boobu nam gën a gaawee, dàqal ko seytaane sorel ko. waaye nay bari lu muy tudd yàlla. jullit bu mu mën a doon aw làmmiñam daa war di tooy ak tudd yàlla, ab xolam war a fees ak tudd yàlla. alquran lim digle ci tudd yàlla ndax digle na ko laneen, nim ci soññee ndax soññee na ci laneen. jaamu yàlla yi li ñuy baax li ci ëpp lu ci ne daa am waxtu, yenn yi am barab. tudd yàlla nu mu gën a bëree ci suba yeeg ngoon yi waxtu yépp, bu ngeen taxawee, bu ngeen toogee, bu ngeen tëddee, bu ngeen di dox, doy na sëkk. borom bi ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. lii dalal xolu jullit bi, li koy may tuma'niina mooy di tudd yàlla. kon jullit bi di fàttaliku yàlla, di tudd yàlla ci aw làmmiñam, ci ab xolam,
loolu dafa bokk ci dund gi lu mënta ñàkk la mooy kàttanal ak rooxam moo koy soril seytaane mooy teeyal di dalal ab xolam faw ñépp am programme baril tudd yàlla bu ñuy wax baril tudd yàlla nag ci tudd yàlla yépp loo ci def baax na waaye la ci jiitu waxtu ak barab yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ca ay dog nga yittewoo dog yooyu di ko jëfee te xam ne lim lay jariñ amul laneen lu la mën a jariñ lu la ko mën a wutul doy na waar lool ab jullit di sonn bëgg mucc bëgg lum am di takk ay béjjën ak ay pettaaw ak dem ci ay xàmb ak ay xaaw ak lu ne mu dugg ca di yokk boppam ay coono ak jafe-jafe te alquran nekk nii jege ko lool njàngaleem yonent bi nekk nii jege ko lool man koo jariñ loo xam ne laneen du ko jariñ boo demee ci suratul baqara borom bi subhanahu wa taala ma ngay soññe lool ci tudd yàlla fadkuruni adkurkum washkuru lii wala takfurun danga fa fekk fa ida afattum min arafat fadkurullah tudd leen yàlla inda al mash'ar al haram wadkuruhu kama hadakum danga fa fekk fadkurullaha ka dhikrikum abaakum aw ashadda dhikra danga fa fekk wadkurullah fi ayaamin maadudaat suratu ali imran danga fa fekk wadkur rabbaka kasira tuddal yàlla sa borom lu bari wa sabbih sàbbaalal bil ashi wal ibkaar ci ngoon yi ak ci suba yi di fekk ca suratu nisa fa ida qadaytumu salaata fadkurullah bu ngeen jullee ba noppi fu julli jeexe fadkurullah tudd leen yàlla qiyaaman moo xam yéen a ngi taxaw wa qu'udan la yéen a ngi toog wa ala junubikum yéen a ngi tëdd ak seen wet wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duuna aljahri min alqawl bil ghuduwi wal asal wala takun min alghafilin ca suratul araf borom bi nee na bul bokk mukk ci way sàggan yi del tudd yàlla ci sa wéet ak ci sa wéttaliku ci yalu ak ci biral ci anam gu ne del tudd sa borom wax ca suuratul anfaal ida laqitum fi'atan fasbutu wadkurullaha kasiran la'allakum tuflihun dafa woote yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla bés bu ngeen dajeek ay noon ak nuñ mën a toll ngànnaay luñ mën a am ida laqitum fi'atan fasbutu sax leen de bu leen dellu ginnaaw bu leen ragal lu ngeen di dimbali ko wadkurullaha kasiran tudd leen yàlla lu bari la'allakum tuflihun alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub ca suratu Ra'd dafa bari lool ci alquran dafa bari lool ci alquran wa qul alhamdulillahi alladi lam yattakhidh walada waxal alhamdulillah santal yàlla xam nga tudd yàlla buntu bu yaatu la danañ ci ñëw waaye sant yàlla jéggalu yàlla julli ci yonent bi sàbbal yàlla yépp ay zikru la wadkur rabbaka ida nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashada kon ci alquran ci sunna si yonent bi dañ laa soññ ci tudd yàlla nu mu gën a bare ci bépp xaal soññee boo xam ne yaakaar naa ne sharia soññeewut leneen soññee bu toll noonu kon mbokki jullit yi nañu fonk tudd yàlla bokk na ci li gën ci melokaanu ab jullit saw làmmeñ du dañ doon lu tooy foo tollu saw làmmeñ a ngi tooy ci tudd yàlla waaye tudd yàlla ci saw làmmeñ day ànd ak tudd yàlla di teewlu yàlla ci sa ab xol tudd yàlla nag baax na lool loo ko bëril mu baax la ci jiitu mooy li yonent bi jàngale ci ay dog nga yittewoo ko xam ko di ko jëfee